asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu jógee ak weer bu tedd bii ñu génn, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu te fulal ñu ko, laqal ñu ko fu yàq àggut, te delloo si ko ay ati at yoo xam ne lépp dana ànd rafet te mu nangu lépp. ñu toog fii nag tey di nuyoo gi yéen ngir am ay jàngat ak waxtaan woo xam ne dañ ko bëgg a amal ngir laabirante mbokki taalibe yi, ngir jariñante mbokki taalibe yi ci jëmm joo xam ne lu bari ci génération bi tey fekkuñu ko fi, waaye soriwu leen lool. ci ndigalul Sëriñ Moodu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, mbooloo mi fi teew ñu fas yéene ànd ak ñoom ci leeralante loo xam ne lépp njariñ rekk lay doon ngir mu mën a des ci dencukaay yi ak jumtukaay yi xarala yu bees yi nga xam ne mën naa yaatal te mën naa denc lu yàgg loo xam ne sawara du ko fa fekk, max du ko fa fekk, wala lu ñu mel. ñu taw seex ko ci façon boo xam ne itam dana ànd ak xam-xam te respecté lool nag lépp loo xam ne danañ ko ci wax ngir seere ko ci jëmmi Cheikh Abdoul Ahad al xalifatul aam li taifatil muridiyya nga xam ne jëmm la joo xam ne ñu ngi jëm ci bisam. bis boobu nga xam ne bis la boo xam ne doyoon na ci sëkk rek ñu jàpp ko ñun murid yëpp, mooy leer nañu ne bis bu Sëriñ Tuubaa béggoon la. béggum Sëriñ Tuubaa moomu nag jëmm ja ko waraloon moom la ñuy fàttaliku ci bis boobu. bis booba nag jëmm jooju la ci ëpp solo moo di la taxoon sëñ bi fàggu ko, muy defar àdduna, dimbale jaam yi sunu borom. loolu nag mooy li nga xam ne ci dañuy tënk waxtaan wi. fàggu teefu Sëriñ Tuubaa lu doon lu dul jariñ mbindeef yi ak ñoddi leen yërmande. moo taxoon jëmm yi si Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad nekkoon ndimbal ci jaam yi, nekkoon yërmande ci jaam ñi. léeg-léeg nag nit du xam nees ko ni ko suñ borom di yërëmee, du xam ni ko suñ borom di dimbalee. moo tax jëmm ji mat a jàngat lool. day am ay façade yu bari yoo xam ne nit ñi mën nañ koo bañ a xam, dañ koy séen rek wala ñu ko di ko dégg. bu ko defee seen ñàkk am lu leer mën naa tax ñu jàpp wala ñu gis lu bokkut ak li nekk. ndax xam-xam dafa xóot te dafa jan, waaye rawatina nitu suñ borom xam ko dafa jafe lool. kon ñu ngi nuyu bu baax di siyaare Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo ko fa nekkal ak mbooleem njaboot gi. man mi wax ak yéen nag aw turandoom laa woo xam ne Sëriñ Abdou Khadre moo ma ko tuddee, te tàgguwut sama waajur, tàgguwut ko moom. Sëriñ Abdou Khadre nag moo ko wutu moom ginnaawam la fi Sëriñ Abdou Khadre nekk xalifat Cheikhul Khadim. loolu lu muy tegtale moo di ànd ba rafetoon na ca mbokk ga leen yàlla boole ci diine ji, waaye ci mbirum Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne da leen ko boole woon sàmmloo leen ko. Sëriñ Abdou Khadre moo ma jox turu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké
fekk téere boo xam ne itam moo ko bindal ngir ne dafa siyaare si Sëriñ Tuubaa ci jumaa ja fekk fa sama waajur muy Sëriñ Njoogu Mbàkke ñu gën ko xam ci Sëriñ Njoogu Mbàkke moom la Sëñ Fallu dénkoon kaamilu alxuraan bi maanaam daaray alxuraan ji ci biir jumaa ji bi nga xamee ne jumaa ji mat na itam mu ne ko booleel ma ci Sëriñ Tuubaa mu boole ci barabu Sëriñ Tuubaa ba mu fa siyaare see moom Cheikh Abdoul Ahad na fekk ko fa mu ne ko am nga turandoo ca kër ga foofa ci barabu Sëriñ Tuubaa ba la toog bindal ma ab téere boo xam ne jamono sànq na ko waaye maa ngi souvenir yi ba tey loolu yëpp itam lu muy tegtale moo di moom umpalewul ay mbokkam umpalewuñu ko loolu nag doy na ak seere ndax lu mat a bàyyi xel la ci nitu yàlla. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad ñépp seere nañ ko, jamono seere na ko, diine seere na ko, mbokk gi seere na ko te lépp rafet ndax ba nga xamee ne jub na te feeñ ci ab diggante boo xam ne fa la ko yàlla tànnal dafa respecté lépp lu ñu fay def mu jaar ci fépp fu ñu fay jaar nekk ci digg biir nit ñi ak biir mbokk gi ba lu ñu fiy def lépp mu def ko ci kanam ñépp ba ñépp seere ne fa mu war a jaar jaar na loolu ci jamono suñ doon joxe ab diplôme danañ ko jox diplôme rafetal diine rafetal mbokk gi waaye rafetal ànd bi yooyu yëpp nag ay ponk la yoo xam ne danaa ci ñëw benn par benn. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ab jullit a ngi nii ab taalibe ngi nii boo xam ne bu ñu xoolee kan mooy waajuram bu ñu waxee ni mu mel danañ ko nangu. ñen ñooy ay mbokkam bu ñu waxee ni mu mel danañ ko nangu. ñan la jëflanteel bu ñu waxee ni mu mel itam danañ ko nangu. kuñ ne Sëriñ Tuubaa mooy sa waajur te Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne amul benn tool bu dul islaam suñ ne yow kat sab liggéey ci islaam la tàmbalee ci la yam kooku luñ mën a xam ne am na cëslaay la lu leer la. suñ ne itam du doxandéem waaye léppam fii la defee lépp itam mooy moom dong mu nekk fi woon te ñu fi nekkoon mat nañ sëkk ay témoin teg nañ seen bët ci ay jëfam ak ci ay waxam ba ñëpp seere ne lépp rafet na. ku nekk nag jëflante na ak yow ci biir ak ci bitti. ci biir mooy ñi ko yàlla booleel ci ak mbokk ci diine, ci bitti mooy ñi ko yàlla booleel ci àdduna ku ci nekk itam seere nga ci moom ne la Sëriñ Tuubaa seere woon ca Njaaréem ne gan gii di soog a feeñ te am naa ci moom yaakaar te sut yaakaar koy. kon boo nee Abdoul Ahad rek al ahad mooy ko gën a wéet ci kenn amul ñaareel ci jëm ci tur wi waaye amul ñaareel ci melo bi. kenn kooku mu doon nag ci tur wi dana tax melo yi itam boo ko jàngatee delloo ko ci tur wi rek mu daal di dëppoo moom. kon hasard amut li ñuy wax ne itam jëmm day wuyu tur
moom itam tubaarkàlla fekk nañ ca jëmmam ja ak ca meloom ya lépp loo xam ne dëggalal nañu loola. boo xoolee Abdul Ahad nag ci histoire ci téere histoire yi walla ci diine yi nga xam ne ñoo jiitu woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diine, ndax diine benn la, ñoom dangay gis ne melo wi muy Abdul Ahad melo wi feeñoon na fa, rawatina boo jëlee diine yi masihiya. amoon na fa ak kuréel goo xam ne ñoom lañ xamoon ci li ñuy wax ak tasawuf, wala ñu leen wax alxawaariyuuna. dañ jàng ci alquran ba Iisaa ni man ansaariya ilallaahi qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah. ñooñu taxawoon ngir dimbale diine. boo delloo ci histoire ci ñooñu rek ngay fekk tur yi muy Abdul Ahad. da nga fa fekk ba ngeen delloo ci yenn manaajim yi yenn munjid yi da nga fa fekk alxiddis Abdul Ahad ci diine chrétien ci rawatina ci Andalus. yaakaar naa munjid bi jógee Lubnaan boo demee da nga fa fekk al munjid wal ahlam da nga fa fekk xiddis boo xam ne xiddis bu ñu ko waxee jolof mooy sëriñ Abdul Ahad rek ci diiney chrétien ñi. loola nag ñoom ab yëg-yëg la woon ci ñoom, ndax diiney islaam itam inna haza la fi suhfil ula suhfi Ibrahima wa Muusa rek la ñu wax. ña dëggaloon ca loola lañ nekkoon rek mooy lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si leeral la fa xew ci diggante bi rek la seet bi teg ne. kon suñ ñëwaatee ci biir diiney islaam ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa ñëw nañu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon rek laa ñëw di yeesal, la ci bokkul ma teg ko teg nii. ñu gisaat ci ay melo yoo xam ne nii Yonent bi yeesaloon na ko mu dikk yeesalaat ko, daf ñuy dëggalal ne histoire kat moo répété wu waat rek, moo feeñaat rek. rawatina nag nga dellu ci taarix lool dangay gis ne saxsiya la, personnalité bu ñu yàgg sollicité la, ngir ne am na lu war a mat lu ñu war a mottali, faaw jëmm mottali ko, faaw melo mottali ko. melo yi nag faaw ñu dénk ko jëmm joo xam ne moo koy matale. loolu xaj na moom dong doyoon na waxtaan aku gëstu, waaye du ñàkk ak yitte yi mel nii bis mu ñëw ci jagleel ko gëstu bopp. kon gis nañ tur wi, waaye boo delloo ci diine yi masiixiya dangay gis ne yawmul ahad bis la boo xam ne ñoom bis la bu sell ci ñoom, bis la boo xam ne lépp luñ doon def danañ ko teg ci suuf, daal di dellu ci barab yi ñuy jaamoo seen borom ngir seen diggante seen borom la ca war ñu taxawee ko. loolu itam ab junj la boo xam ne feeñ na. boo ko xoolee itam ci calendrier yi yawmul ahad mooy tolloog yawmu sams bisu jant bi, waaw nga xam ne ak leer lay tegtale, mënta ñàkk ci dund. bu doon sedd toujours rek léegi tey mu metti, waaye gàncax sax balaa jëm fa mu war a jëm jant feeñ. kon yooyu yëpp ay junj xam-xam yu leer la, yu am solo la, yu dëppoo taarix. ñu ñëw ci islaam nag ci lu gàtt lay doon, waaye lu mën a leeral lu bari la. boo delloo ci melo suñ borom yi ci alxuraan, melo yi bari nañ, tur yi mat nañ juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. waaye am na melo woo xam ne ba mu ko bëggee joxe ne dafa amul jagoo, daf ko wutal aw saaru boppam tudd ko ci, wane ne lii sama melo la man ko. saar woowu boo delloo li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ ne bu fekkoon ne alxuraan yëpp ñetti xaaj la, saar woowu mooy ñetteelu xaaj, mooy sulus, te mooy suratul ixlaas. suratul ixlaas boobu ñu ubbee ko qul huwallaahu ahad. allahu moom ci téere yeeg
ci seetlukat yeeg gëstukat yeeg ñi tadabbur alquran ñëpp allahu diine jaar na ci, gëstukat yi jaar nañ ci, ñi ci gëlëm nañ ci, waaye am nañ ci loo xam ne lu leer la. waaye li mu taxoon nag muy ahad yi nag moom la mel ne suñ borom doon andi nag bu fekkoon ne daa bëgg carte d'identité boo xam ne nii kuñ ko tàllal nga xam mooy kan la ñëw daal di jël aaya saar woowu nag andi allah daa tey idaafa ahad jooju mu mel ne kon moo ko taxoon a jub ndax allahu fi mu jaar bari na lool te boolewuñ kook ahad ji mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad melo yooyu yëpp mu tuddaat da ko taftal idaafa ko ci al ahad jooju rek mu mel ne kon am na lu muy joxeñ loo xam ne ak seetantal la laaj lool ak xóotal la laaj ndax alxuraan su fekkoon ne lu ñëpp di jàng xam ko la rek di wax ne afalaa yatadabbaruuna alxuraan waaye da ci am loo xam ne nii nit mën na koo romb jàll, nit mën na koo romb seetantal ko waaye du ko xam, waaye nit mën na koo romb seetantal ko jàng ko soog caa am jagleeg suñu borom soog koo xam. loolu ku miin Sëriñ Tuubaa Seex Abdul Ahad xam ne yàlla cëraloon na ko ci alxuraan ba nga xam ne settantul ya ak genn ku yem cay def dana ko wax ay jàngkat ñu seen dënn rëcc ci ne lii kat yàgg nañ ko romb waaye seetluwuñ ko. loolu nag moom la alxuraan wax ne wa kam min aayatin yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun ñaata kiimaan ak lu yàlla def luñ bëgg ñu settantal ko ñu ngi koy romb te duñ ko seetlu. kon moom aw melo la gën a doon ci jëmm, moom aw melo la gën a doon ci jëmm, waaye melo la boo xam ne nag jëmm ma koy yem moo koy jëmmal. looloo taxoon jamonoom loo ci seet rek seetantal ko seetlu ko rek delloo ko ci alxuraan rek xam ne am na cëslaay. wax naa leen seere gi ko waajuram seere muy Sëriñ Tuubaa te kooku delluwaay la benn delluwaay la boo xam ne ci ñun doy na sëkk. mu jëloon yaakaaram itam teg ci moom te booba mën nañ ne ndaw la tout tànk la. loolu itam ci xarbaax yi di jeex, waaye boobu moom damay yaakaar ne dañ ko miin waaye dañ ko seetluwut. koo xam ne dangay soog a gane ak jamono ñuy seere ba seere li nga xam ne nii war nga koo taxawee ëllëg te ñun ñi fekki wutoon démb dégg wax ja ak seere ja bi mu jëflanteeg ñun ñu xam loola gis loola, loolu caxu jamono la, lottal na jamono ba tey itam. bu ihjaas doon am ñu ne ci mbiram ñu ne ihjaas dëgg la ci moom. kon sëñ bi jaarale na ko ci ay waajur yu tedd ci wér ko ci wàll yépp, ñoo xam ni alxuraan lañ doon, xam-xam lañ doon, mbaax lañ doon, waaye mu tànnal ko tur woo xam ne tur wi rek miinee su ko fi, tur wi rek doy na garaat, tur wi rek doy na joxoñ ci ne am na loo xam ne ñu ngi koy waajal. te loolu itam du lu bees ci islaam. gis nañ ba suñu borom nammee waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la digale woon Ibrahima mu jël Ismaayila ak ndeyam ne ko demal ba fii ñuy wax Màkka tey nga tegal ma ko foofu te bàyyi foofu am na lu ma ci nar. muy diggante bu yàgg yonent bi soog a feeñ. suñ gisee Sëriñ Tuubaa doxalee noo xam ne wax joo xam ne mi ngi waaj loo xam ne ëllëg war naa ñëw te ñëwagut, jëmmu feeñ mu tànn waajur ya tànn tur wa ci loo xam ne bi mu jëfee xam nañ ne ñëpp mënuñ ko,